site bi di Daara J TV njariñ rek la njariñ rek la a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an qutbil maktum wal barzakhil maktum mawlana abil abbasi ahmad at-tijani sharif al-hasan al-fatimi. mbokk yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sang bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi si wër site bi di Daara J TV. tabaarakallahu dañuy jiital ci nuyoo bi xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam yokk ko wér bu baax a baax. noonu lañ koy ñaanalee tabaarakallahu ay rakam Cheikh Al Hadj Malick Sy Maodo. noonu lañ koy ñaanalee ba tey suñu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ak njabootu Cheikh Seydi El Hadj Malick yépp. tabaarakallahu ñi ngi nuyu ak ñaanal bépp jullit boo xamante ni tabaarakallahu yaa ngi siiwul site bii di Daara J TV. di ñaan yàlla yal na yàlla barkeel ko barkeel képp ku ne ci ginnaawam. di wax ne tabaarakallahu nañu gaaw abonné ci site bi di Daara J TV yàgg naa ko wax njariñ rek la lay jural ci diine njariñ rek la lay jural rawatina yow mi nga xamante ni bëgg nga xam wala yokkute ci tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif ak lépp lu aju ci kër Cheikh Seydi El Hadj Malick radiyallahu taala anhu. tabaarakallahu seen mbokkum daara la seen mbokkum taalibe la ñu koy wax maam bu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz moo fas yéene ànd ak yéen tabaarakallahu ci waxtu wi ak ci Daara J TV insha allahu taala. keroog dañu waxtaanoon ci chartu tariqa bi am benn mbokk bu ñu ñaanoon ni est-ce que doo leeral dëgg ci sëriñ te muy dëgg tamit ndax ñiy woote léegi bari nañu waaye est-ce que ñëpp war a woote ñi ñu topp bari nañu waaye est-ce que ñëpp lañu war a topp ñiy fëgg seen dënn bari nañu ci jamono waaye est-ce que ñoom war nañu fëgg seen dënn ni ñooma tey sëriñ nit ñi dañuy faanit topp ko te sëriñ kenn du ànd ak moom ci faan nit ñi dañuy topp sëriñ ngir ne dafa am alal te xam-xam nekku fa yoon bi war a jëm ci yàlla xamu ko kooku kenn war ko topp yëg nga ne sëriñ wa sheykhu min junuudillahi taala koo xamante ni yurshidu bihil muridina sëriñ yàlla bu doon am soldaar ci kaw suuf tey sëriñ la waaye yow soldaar bi li la war est-ce que yaa ngi koy def soldaar li ko war mooy mu topp ndigal tey jëfe ndigal waaye yow soldaar nga ci boppam la la yàlla digal pour nga def ko ci njabootam gi loolay ndigal li est-ce que yaa ngi koy def yëg nga ne ab sëriñ wa huwa al waliyul kaamil fi qawmihi kan nabiyyi fi ummatihi yëg nga ne ab sëriñ ci biiri taalibeem dafa mel ni ak yonantu bu yàlla yónni ci xeetam te nag wa ma ala rasuli illa al balaa gis nga nit buñ la yónnee ne la boo demee waxal nàngam ak nàngam ak nàngam war na dëgg-dëgg yow boo demee nga ne kat dañ ma yónni te nee na ki ma yónni nee na lii ak lii ak lii kon jotal nga waaye yow mi sëriñ lala war sa diggante ay say taalibe mooy nga jotal leen waxu yàlla mooy nga xamal leen ana kanay rasulillahi après boo ca paree nag li sa maam bind wala yow nga xam ko ci lu baax muy yoon bu war yoon bi leen war a yóbbu ci yàlla fexeel ba góorgóorlu ba teg leen ci loolu waaye sëriñ boo xamante ni da ngay ñëw yàlla nekk nii sëriñ bi évancé la yàlla sëriñ boo xamante ni yow taalibe bi dangaa ñëw mu wër laa xamal ana kan mooy sayyiduna muhammad yonent bi nekk nii nga évancé sayyiduna muhammad aywa yow nga indi sa bopp nga mën a ana lan moo nekk ci yow
gannaaw ba nga dàqee yàlla teg fële, gannaaw ba nga dàqee yonent yàlla Muhammad teg fële, gannaaw ba nga defee ñaar yooyu ba pare yow nekkatoo dara. parce que dëgg-dëgg maam Cheikh Seydi El Hadji Malick moom de sëriñ la waaw lu waay mën a wax sëriñ la, ñi mu defar tamit ay sëriñ lañu. moo tax góor ga toog ba yàgg doomam ne cheikhun waaye da takk yunde laa yuzannu bi ribatin. nee na sama baay bi nekkul sama baay tax may wax lii may wax ci moom de déedéet, waaye sëriñ la bu ragal yàlla. sëriñ day ragal yàlla. kon looluy sëriñ. ba tey yëg nga ne sëriñ échelle la. sëriñ échelle la, échelle. boo duggee ci kër war a yéeg ci kaw terrasse amoo escalier yoo mën a yéegee, ñu ne kat demal nga uti échelle ngir nga mën a yéeg. xam ne boo amul échelle doo mën a yéeg ci kaw. waaye ci kaw boobu noonu mooy yàlla, ci kaw boobu noonu mooy kan, mooy rasulillah. léegi sëriñ bi nag mooy jëmmi échelle bi la war a yóbbu ci yàlla. bu fekkee sëriñ bi matul li mu doon wala matul sëriñ, est-ce que yow di nga mën a yéeg bay xam yàlla, bay mën a yéegi ci yàlla? moo tax Seydi Hadji Malick mi nga xamante ni moom lépp loo xamante ni waroon nañ ko tuumal, waroon nañ ko sikkee, heureusement yàlla dimbale na ko ba lépp da koo bind teg fi, ngir kat li nga xamante ni ëllëg bu demoon ba jàkkaarloo yàlla laaj ko, wallahi rus naa taxaw nekkat jotul ma woon. te ñun ñii di ay taalibeem xam nañ ne Seydi Hadji Malick jotal na. moo tax góor gu wax ne boo bëggee xam Seydi Hadji Malick ana mooy kan, waay bul dem ci moom Maodo, déedéet jaru ko. xoolal rek ñi mu defar, koo ci gis di nga xam kanay Seydi Hadji Malick ci mat gi mu matoon li mu doon. moo tax Maodo ci dimbale nit mu ne yaay waay yéen sëriñ si, parce que boobu gis na jamono sëriñ si bëri nañu, waaye ñu bëri ñu ngi jàdd yoon ba pare di jàddale yoon ci seen taalibe yi. moo tax Maodo ne ala nabbihul atbaa kay laa tuaaxazu bima ahdasu fi diini duna sawaadi. allahu akbar. Seydi Hadji Malick yéen sëriñ si fexe leen ba góorgóorlu yee seen taalibe yi. dégg nga Maodo, góorgóorlu leen yee seen taalibe yi. ki bàyyi dëkkam, bàyyi baayam, bàyyi yaayam, bàyyi waa koñam, bàyyi léppam ngir daw romb ñu bari ñëw ci yow ngir nekkat dafay nelaw te réer na. waay Seydi Hadji Malick yow mi sëriñ rusal yàlla, rusal Seydina Muhammad, nga yee ko, nga gindi ko ngir gëlëm gi mu gëlëm. waaye yow mi sëriñ nga toog ak say taalibe waxtu julli jot, yow jugul julli diggaloo la ñu julli, waaye nag malheureusement ku dul julli naka lay diggale ay taalibe mu julli. yow miy sëriñ sa njaboot toog weeru koor jot wooroo diggaloo leen ñu woor, waaye ba tey malheureusement boo wóoru nag ngay diggale ñu woor. kon sëriñ dafay mat li mu doon. kon sëriñ ci boppam ni muy mel ci biiri taalibeem na jàpp ne dafay mel ni ab yonantu bu yàlla yónni ci ay nitam. Seydi Hadji Malick ne ala kulli matbu'in dilalatu taabi'in. moo da ne képp ku ñuy topp fexeel ba góorgóorlu sa taalibe bi lay topp bu génnee duñ ko wax accam. képp ku ñu topp danga war a am noo mel ngir sa taalibe bu génnee ñu ne iskay. waaye sëriñ bu dul julli, sëriñ bu dul woor, sëriñ bu dul jox azaka te du ko digle, sëriñ bu dul wax dëgg, sëriñ bu jàngul xamoo dara, waaye kooku waruñu laa def sax nawle far balay def sëriñ. lii nag moo bëri léegi ci réew mi. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick waxaat ba tey ne moytandiku leen yéen ndawi jamono li xew tey ci nit ñi di leen jéem a jommal, nit ñi di leen jéem a jaaxal, di leen wan ay karaama naa leen ni yëfi baatin la. Seydi Hadji Malick moo tax Seydi Hadji Malick ku ñu dimbale la mbokk yi. Cheikh Seydi Hadji Malick ku ñu dimbale la, yal na yàlla fay ñu góor googu noonu. wallahi képp ku topp ci ginnaawam réer, wallahi yow yaa jaarul ci yoon bi mu la jaarloo. waaye boo jaaree fi mu la Maodo jaarloo, wallahi la azim yi dóor réer di nga tegu ci yoon, te yow sax yaay seeti ñeneen ñu teguwul ci yoon, yow taalibe Maodo nga teg leen ci yoon ba ñu àgg ci yàlla.
dégg naa Seydi Hadji Malick boo daan ñëw ci moom di jàng dalay xamal ana kan mooy yàlla ba pare tawxiid la lay jàngal ana kan mooy yàlla, kan moo la bind, sa diggante moom yàlla ana lan moo la war sa diggante yàlla, ana lan moo la war ci kim ñu roy loolu muy sayyiduna Muhammad. ba yow taalibe bi doo jaawale Maodo ak yàlla, ba tey yow taalibe bi doo jaawale Maodo ak sayyiduna Muhammad. Maodo lii lay njëkk a def ci yow ba pare war na leen man Hadji Malick ci boppam li la war sa diggante ak yàlla war la ci diggante sa diggante ak yonent bi man Hadji Malick lu ma lay jàngal looloo ma war. kon kaay ñu àndandoo jaamu yàlla, kaay ñu àndandoo roy rasulillahi. waaye léegi li xew kenn xamul lan la mbokk mi tabaarakallah. moo tax nag ne yéen ndawi jamono moytu leen juum ci lii xew ci jamono te jamono dana ñëw. moo tax ku amoon këstu la, ku amoon këstu la da ngay toll ci jamono. benn sëriñ toog di la wan affaire karaama, di la wan affaire baatin. Seydi Hadji Malick ne la teyal de wa baatinun lam yuwaafiq min shariatina faktubhu billaami laa binnuuni kal fatini. loolu Seydi Hadji Malick wax nee na bëri na jamono dana ñëw ku lay wan affaire baatin waaye nag góor fexeel ba góorgóorlu lim lay wan lu mu nekk ay baatin boo xoolee dëpp wut ak sharia. waaye Seydi Hadji Malick nee na boo koy bind bul ko bind bul ca def nuun, soppil nuun nga ci boppam faktubhu billaami laa bin nuuni kal fatini. boo koy bind bul wax baatin nel baati lu ci topp Allah, kon dindil nuun nga dafa Allah ba. kon moo tax mu ne faktubhu billaami waaye laa bin nuuni. kon lii nii tabaarakallah def ko doon. moo da waxaat ba tey ne jamono dina ñëw li gën a bon ci nit ñi tey jamono dina ñëw sëriñ si ñenn ñi ñu yàq diina ji fa. Seydi Hadji Malick nee na jamono dina ñëw yenn sëriñ si ñooy yàq diina ji te amul lu gën a danger yàq diina ci boppam mooy taalibe réer ñëw ci yow war a am garab boo xamante ni da koy sàkku ci ngir nga faj ko ngir mu mën a wér waaye yow sa wàllu bopp ci boppam dangaa gën a yokk jàngoro taalibe bi. li gën a danger ci diina laa lay wax Seydi Hadji Malick ne mooy sëriñ bu mënul faj jàngoroy taalibe ba pare di xëcc taalibe yi. lii wa am ci réew mi tey kon tabaarakallaahu nañ góorgóorluwaat ana ñan ñooy sëriñ wasilatul muridi ila allahi taala. sëriñ ci boppam mooy jokkuwaay bi nga xamante ni moo war a jël taalibe bi yóbbu ko ci yàlla. waaye sëriñ boo xamante ni xamul yoon wi wax naa ko sànq. sëriñ bu dul julli, sëriñ bu dul woor, sëriñ bu dul nadu azaka, sëriñ bu dul def lu baax, sëriñ boo xamul faratee njàpp, sëriñ bu xamul faratee julli, sëriñ boo xamul nan la ñuy jullee, sëriñ boo xamul waxtu julli, sëriñ boo xamul lan mooy julli ci boppam, sëriñ boo xamul bu yàqee ci julli nan lañ koy defaree, sëriñ boo xamul qabla xamul baada. waaye est-ce que kooku jar na ñu koy def sëriñ. Seydi Hadji Malick da doon liggéey ca tool ya ak ànd ak mbokki taalibeem daal wax sax sama taalibe yi samay àndoon daan wax. waxtu julli jot taalibe yi ne nañ yëggal lii rek buñ paree julli. Seydi Hadji Malick ñëw fekk leen ñuy liggéey mu leen waaye yéen da ngeen a julli ji wut. gars yi ne dañu bëggoon yëggali lii après ñu julli. nee nañu keroog jour boobu noonu lépp loo xamante ni waxtu julli ba mu jotee fa mu leen fekkoon bu ñu liggéey ko loolu lépp ci diiru waxtu yàlla li ñu waroon jox yàlla joxuñu ko diggante boobu yëpp Seydi Hadji Malick mujj koo jariñoo. parce que heure yu yàlla jot xàq yàlla jot nga war a dagg lépp luy doomu aadama yittem jox yàlla li mu moom nga dagg li yàlla moom bëgg koo jox sa morom nee na man loolu bëggatuma. laa tarkanaan bi xasida boobu looloo ko waral béy ba mu ci njëkk a taali muy wa taarikul awqaati li xidmati cheikhihi ka aabidil asnaami bi duuni miraay. Seydi Hadji Malick waxtu julli jot nga bañ julli jiwoo naan damay liggéeyal sama sëriñ. Seydi Hadji Malick jàppal ne ci jamono jooju nga liggéey sa sëriñ mel na ni yaa ngi yett ab xërëm samp ko di ko jaam yéen a yem. kon sëriñ li ñu koy doyee mooy yóbbu nit ci yàlla. sëriñ li ñu koy doyee ci boppam mooy mu xamal taalibe bi ana kanay rasulillahi. kon sëriñ bu fekkee jàngul nan lay mën a yóbbu nit ki ci yàlla. sëriñ bu fekkee xamul ana nan lay xamalee taalibe bi. te moo dem ba ci biir mu ne wa taalimuhum fardun. yow sëriñ bi même boo jàngul am ñu la topp fexeel ba góorgóorlu même yow boo leen mënul jàngal farata la piir
nga seet ab sëriñ bu xam ñëw di leen jàngal waaye yow jànguloo say taalibe utoo ku leen di jàngal fayoo ku leen di jàngal ngir na yow jàngoo xamoo dara yow nañ la topp ci réer googu. mbokk yi nañ góorgóorlu waat yal na yàlla barkeel ñu yal na yàlla taxawuñu yal na yàlla sàmmuñu ba ñi ñu am ñu mat ay sëriñ ñun wax dëgg yàlla sant nañ yàlla yal na yàlla gën leen fi yàggal Seydi Hadji Malick yal na yàlla barkeel ko fa mu tëdd yal na ko ay leer rek di wër te am nañ yaqin na ay leer rek ñu ko wër yal na yàlla barkeel ñu góor googu suñu barkeelu ci moom yàlla bu ko yàlla dagg tëbb yi ñuy tëbb ci moom yàlla bu ko yàlla neenal njaboot gi ñaan yàlla ngir nekk njabootam yàlla bu ko yàlla neenal waaye nag mu def ko ci barke suñu sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz yal na yàlla guddal fanam moom it yokkoo ay wéram ak i magam ak i rakkam ak njabootu jullit àdduna bi yépp yal na yàlla barkeel mbokk yi lii la leen indiloo woon tabaarakallaahu ci Daara J TV ngeen àndoo woon ko tabaarakallaahu seen xarit seen mbokkum taalibe ñu koy wax mambu sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz tabaarakallaahu ñuy gën a soñu dem leen ngeen abonné ci site bii di Daara J TV njariñ rek la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tu tànk laa woon ba may dem daara yàgg na lool te booba man xawma lu njëriñ ci biir daara. dem leen ngeen abonné ci site bii di Daara J TV njariñ rek la